yow sama ndey Moussa laa ngi laa wax mbéj bi moom mbéj mu ngi métti ba léegi. ba pare dem ñu maasal. waaw yow lu sa yoon sax. réglé woo da ngaa sikk. non yow dégguma la de man na laa taxe. léegi bu dee man la maa tey dama laa bëggoon jël la. waaw defal naan ko bul ma yuuxu yaa may tiital. toppal fële man dama laa lijjanti yow. waaw lii moom te moom lii moom lu muy nuur. li ma wax laa wax. maa tey ah kon dama réew. léegi maa tey daf ma neex ma réew di ruube. waaw vous avez peur de moi. maa tey yow lu sa yoon sax. yow bandi nga may jaay maa la gën a bandi de. kon de bu yeboo nga pare ndax ñaari bandi ñooy tase kon. te du ma tere wax lu ma bëgg a wax. nga mën a mottali ko. waaw yow mi yow kan moo la fi woo yow da ngaa xam na la problème demee doo ma laaj nan la demee. laajuma la. nga ne lan yow. laajuma la damay sumeeku defaral la bagage léegi de. bul sumeeku de da ngay bërëm. bërëm nga pour lan. ñu mayee ko fi ba mu neex. non soo kasee sama gël ma dóor sa jabar. waaw na ma xuja kas maa gël nga xool. ma dóorul baalu ma la ko. toppal fële loxo bi wala nga pattal bët. ma xuja ruube nga xool. maa bëgg ay dóor. ar woo leen de. maa tey léegi maa tey. waaw kii bañ nag. dooram mu ngi ci waay. ay teeru jigéen dama ko waxaatee dinañ jote rek. ñàkk fayda amoo benn personnalité di dox comme jigéen. xanaa da nga dox. may sama sama ndey Moussa laa ngi laa wax. waaw lii nag sama diggante yàlla bu baax ma dóor.